بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل وما يجيب شفيع الخلق داعيه إلا بلبيك في ترحيبه الجامع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak ñun si Misbah TV di bàyyi xel darsu fiq yi ak émission l'islam yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di ñaan nit yàlla na yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko ñun ñëpp, suñu kàddu gu yàlla na leen fekk si jàmm. di wax yéen ñi nga xam ne yéen ay ànd ak Misbah TV ñoo ngi leen di ñaanal fu ñu mënti toll, di ñaan suñu kàddu gi yàlla na ñu jariñ leen. di ñaanal borom kër gi si taxawaay bu am solo bi muy taxaw si lislaam, yàlla na ko yàlla fay ak képp ku koy jàppale si liggéey bu am solo bi. ginnaaw loolu nag ñoo ngi ñëw si charte julli, maanaam charte yi nga xam ne mooy wér julli mën a wér, wala charte yooyu bu amul julli du wér. ci charte yooyu la ñuy ñëw nga xam ne buñ ko waxee dinañ xam ne balaa saa julli wér charte yi day am. faslun liy faram fànce la fii shuruuti salaati si charte julli. charte julli nag moom la lay bëgg a wax. mu ni wa shuruutu salaati charte julli ba sa jëkk mooy tahaaratul hadasi laabug toj. waxoon nañ laabug toj mooy nit ki il faut moom mu laab. laabug toj mooy lan? su fekkonte ni moom dafa demoon wanag mënu la julli lu dul jàpput. su fekkonte ni dafa singuwaay munta julli lu dul jàpput, wala mu tiim bu fekkente ni farata mooy tiim mooy farataam. su fekkonte ni dafa sëy munta julli lu dul sanguwut. loolu mooy laabug toj. kon charte boobu mooy charte bi njëkk. wa tahaaratul xabas ak laabug xabas. lan mooy xabas? waxoon nañ ko sa ba ñuy wax wàllu laab. mooy il faut moom yére yi mu sol mu laab, béréb bi muy jullee na laab, yaram wi it bu si sobe taq. loolu mooy xabas. su fekkente ni yii ma tudd benn am na si sobe rek bu boobaa moom bu jullee julli ga du wér. charte boobu il faut mu jiital ko. moo tax mu ni la wa tahaaratul xabas ak laabu xabas minal badani si yaram wi, wa saw bi ak yére yi, wal makaani ak place bi muy jullee. ñett yi mu tudd yépp na laab. kon loolu mooy charte bu njëkk bi. kon jàppal charte bu njëkk bi kon mooy laab. mooy laabug xadas, mooy laabug toj, wa laabul xabas ak laabul xabas. wax naa la lan mooy laabug toj ak lan mooy laabug xabas. mu ne charte ñaareel bi mooy wa satrul awrati, mooy suturaal sa awra. mooy li ngay sol yow na muur sa yaram, waaye bu fekkente ni fu waruta feeñ feeñ na rek boo jullee julli gi day yàqu. bu dee góor nag moom fan la awraam tàmbalee? li commencé si jumbux bi ba si bëti oom yi. gis nga diggante boobu bu si fenn feeñ. fu si feeñ rek booy julli sa julli gi day yàqu. jigéen nag moom léppam awra la ba mu des xar kanamam. foofu nag maa ngi bàyyi loo xel sama mbokku jigéen ñi. bari na jigéen ñuy julli seen julli yàqu te duñ ko yëg ndax seen muur seen awra day manqué. da ngay gis koo xam ne nii day ñëw rek daal di jël kol gu ndaw daal di koy laxas si bopp bi. ndodd laa ngi feeñ, léeg-léeg sax tuutee ngi feeñ ci mbagg mi muy julli. boobaa julleem ma ngi yàqu te yëgu ko ndax muurul awraam. wala nga gis koo xam ne nii sax kol gi dafa tuutee tuuti ba nga xam ne moom diggante
concoom ak fi muy takkee jara mi ngi feeñ diggante boobu it warut a feeñ maanaam concoli ba fi muy takkee jara muy fi ñuy takkee montre diggante boobu yëpp awra la fu si feeñ rek julli gaa nga yàqu te yëgu ko kon jigéen moom léppam awra la ba mu des xar kanamam ak ay tinqam gis nga awraam googu nga xam ne nag léppam awra la si biir julli noonu it la ko yàlla sant buy génn ak fu mu manti dem même bu julliwul léppam awra la ndax lu feeñ ci awraam rek mi ngi am bàkkaar kon kooku mooy ñaareelu charte bi ñetteelu charte bi mooy ban wastiqbaalul qiblati ak jublu penku maanaam charte yi wéral julli jublu penku da see bokk ndax booy julli te jublu woo penku boobaa julli ga du wér fan nag mooy penku penku mooy nga dàkk kaaba ga xam nga ñun fii Sénégal ñu bari dañoo yaakaar ne penku bi mooy fi nga xam ne fi la jant bi di fenkee déedéet ñun foofu la ñu màkk féete moo tax maanaam fi jant bi di fenke màkk dañoo féete foofu te kaaba gi la ñuy dàkk mboolem ñuy julli si àddina bi yëpp kaaba gi la ñuy dàkk kaaba gi nag mooy penku mooy xibla ñun nag ñun ñoo ko tuddee penku penku mooy fi jant bi di fenkee ñun waa Sénégal foofu la ñu kaaba gi féete foofu la ñu màkk féete moo tax ñuy dàkk fi jant bi di fenkee waaye xibla mooy kaaba gi moo tax boo demee màkka da ngay gis ñu wër kaaba gi boo koy xoolee da ngay gis nit ñi wër kaaba gi kenn ku nekk jàkkaarloo kaaba gi ndax yow kaaba gi ngay dàkk moom mooy loolu moom la ñuy wax xibla boo jubluwul xibla nag sa julli day yàqu kon ñetteel bi mooy wastiqbaalul xiblati ak jublu xibla wa tarkul kalaami ak bàyyi wax dana tax sa julli wér wa tarkul afaali alkasirati bàyyi ak yëngatu yu bari wala jëf yu bari yow boo xasee ba kàbbar rek sa yëngatu ba mu bareeti waaye nga kàbbar léeg-léeg nga wokkutu si ginnaaw léeg-léeg nga wàcce sa loxo daal di laal si suuf léeg-léeg ngay tapp say bouton si te yëpp yaa ngi si biir julli gi ah léeg-léeg sax ngay takk sa montre si biir julli gi yooyu yëpp jëf yu bari la te yooyu su baree si biir julli gi rek julli gi day yàqu léeg-léeg it sa téléphone sonné ngay làmb sa poos pour di ko fay ba ngay yëngatu lu baree bari moo tax léeg-léeg nañuy bàyyi xel si téléphone yi booy julli ndax bu sonné rek léegi sa xel génn na si julli gi léegi yaa ngi koy làmb sa poos surtout boo nekkee si jàkka yaa ngay làmb sa poos noo koy fayee léeg-léeg sax nga sëgg si téléphone bi te yaa ngi si biir julli pour mën koo fay moo tax yooyu nañ koy moytandiku mën naa yàq julli moo tax mu ne wa tarkul afaali ak bàyyi ay jëf alkasiratu yu bari léegi nag mu lay wax awray góor fu mu tàmbalee ak fan la yem mu ne wa awratu rajuli awray góor maa bayna surrati mi ngi nekk si diggante jumbux bi ila rukbati ba si bëti oom yi diggante boobu mooy awray góor diggante boobu saa yooyu julli fenn waru see feeñ mu ne wal mar'atu jigéen nag moom lan mooy awraam kulluhaa léppam awra la maa addal wajhi ba mu des xar kanam gi wal kaffayni ak ñaari tinq yi moom kanam gi ak ñaari tinq yi rek moom moo war a feeñ leneen lu feeñ ci biir julli gi rek julleem yàqu na kon gis nga wax ne la kaffayni wal ñaari tinq yi ak xar kanam gi léegi nag da ngay julli sab sër xaw naa gàtt léegi yow sa ndëggu yaa ngi feeñ sa awraa ngi feeñ booy julli bu fekkee da ngaa woddu sër bi da nga koy wàcc ba mu sëmbërtalu ba ngay gis ni muy buuboo nga xam ne yow sa ndëggu du feeñ nga soog a kàbbar waaye gis nga sër bi bu xawee yéeg tuuti rek xaw a gàtt tuuti rek sa ndëggu di feeñ rek boobaa sa awraa ngi feeñ ndax nga bàyyi xel lax da daf la xam ne maa addal wajhi wal kaffayni ba mu des xar kanam gi ak ñaari tinq yi gis nga bu si ndëggu yi bokkoon da koy tuddaale kon ndëggu yi moom it dafa war a sangu ba booy julli kenn du ko gis te du feeñ mu ne wa tukrahu sib nañu nag asalaatu julli fi saraawili si tuba yi
maanaam waxuñu nag ku sol tubay nga sol tubay kese di julli sim nañ ko xam nga boo solee tubay bu la neexee mën nga koo yéegal ba mu ñëw si jumbax bi yow ku góor ki nga takk ko ba jumbax bi di feeñ say mbagg di feeñ loolu boo jullee sa julli baax na de waaye nag dañ koo sib kon lu ñu sib nag mooy luy wàññi sa yool kon luy wàññi sa yool bul ko def kon na nga fexe ba kon bul julli tubay yu kese na nga ko boo léegi mbubb ma ngay sol nga daal di soog a julli. moo tax mu ne wa tukrahu sib nañu asalaatu julli fi saraawiili si tubay yi illa iza kaana fawqaha lu dul ne dangaa teg sa kaw tubay yooyu shay'un dara mooy nga teg sa dara loo xam ne nii moom sa kaw yaram la nekk bu boobaa sa julli dina baax. mu ne mënta najjasa sawbuhu koo xam ne nii nag dafa sobewu sawbuhu yëreem maanaam sa yëre dafa am sobe walam yajid te amul sawban beneen yëre xayruhu budul moom maanaam dangaa ñëw di julli fekk na la foo xam ne nii mënoo am beneen mbubb bii rek nga yor te mbubb bi am na sobe te it amoo ndox moo raxasee sobe boobu si yëre yi ba tax mu ne walam yajid te amul it sawban xayruhu beneen mbubb walam yajid te amul ba tey maa an ndox boo xam ne nii yaxsiluhu dana si mën a raxas bii si moom yërem boobu wala sax moom aw lam yakun indahu maa yalbas wala sax nekkul ak moom beneen yëre bu mu mën a sol aw lam yakun wala sax nekkul indahu fa moom maa yalbas lu mu mën a sol xataa yaxsilahu ba muy raxas yërem boobu am sobe léegi te julli jot na moom nu muy def mooy moom benn yëre la sol yëre bi am na sobe wut na ndox mu raxasee sobe bi gisu ko amul beneen yëre bu mu sol te moom dugg na waxtu wi te mi ngi ragal waxtu wi génn nan la war a def moo tax borom lax de ne waxaafa te mu ragal xuruujal waxtu wi génn waxtu wi lan lañ ko sant sallaa na julli bi najaasati yi sa sobeem boobu ngir waxtu yu bañ a génn maanaam yére boobu am sobe bu fekkee situation bii la fekkee julleel ak moom loolu nag yaakaar naa ni léegi nag jafe na moom sa yére am sobe amoo beneen yére boo sol bu dul yére bii amoo ndox moo ko raxase loolu moom jafe na waaye nag mën naa nekk ndax circonstance moom nu lay ñëwee mu ne boobaa nooy def da ngay julli ak sobe bi balaa waxtu wee dem mu ne walaa yaxillu ndax du dagan taaxiiru salaati yéex a julli li adami taxaar ci ngir ñàkk a laab mu ne du dagan nga yéex a julli ba waxtu yu romb li adami taxaar ci ngir ñàkk a laab mu ne wa man faala ku def loolu nag maanaam koo xam ne nii dangaa yéex a julli te fekk ni ñàkk a laab a tax te amoo loo mën a dindee loolu ku ko def kooku day faqata asa mooy na rabbahu boromam waa xoolal kii nga ko dal moom dafa ànd ak sobe te it amul ndox yéreem dafa am sobe amul beneen yére mu toog di xaar pour mën a am beneen yére ba waxtu wi romb mu soog a julli ñu ne même kooku bu defee loolu sax mooy na boromam waaye yow mi nga xam ne lii lépp dalu la nag nga toog nag ba waxtu wi romb ngay soog a julli kon kooku moom lan la def kooku bàkkaaram dafa rëy moo tax mu ne kii lii dal te mu toog ba waxtu wi romb te julliwut faqat asa mooy na rabbahu boromam mu ne waman lam yajid koo xam ne nii amul maa yastatiru loo xam ne nii bii awratu koo xam ne nii amul lu muy suturaale awraam maanaam moom lu muy sol pour suturaal awraam amu ko amul yére bu mu sol amul lu mu woddoo amul dara boobaa nag moom nu muy def amoo yére boo sol amoo sër boo woddoo amoo lenn lu mën a suturaal sa awra mu ne salla uryaana ñu ina julli ak yaramu neen te loolu nag jàpp naa ne léegi jafe na julli ak yaramu neen wa man axfa al qiblata koo xam ni nag dafa juum si qibla bi maanaam yow da ngaa ñëw di julli léeg-léeg mu dal nit nga ñëw si benn dëkk rek yow xamoo fu qibla bi féete nga ñëw rek kàbbar nga julli ba pare ñu ne la yow fii du qibla bi yow sawu nga jublu woon nga ni man lu ma si xam kon nooy def da ngay baamtuwaat julli gi feeg waxtu wi rombul moo tax mu ne la wa man axtaa ku juum al qibla te si qibla bi da ngaa ñëw di julli te fekk ne jublu woo qibla ndax xamoo fu qibla bi féete am ku ñëw ni la yow fi nga jublu woon du qibla nooy def mu ne aada na baamtu
julli gi fil waxtu wi si biir waxtu wi mu ni wa kullu iaadatin bépp baamtu nag boo xam ne daf koo baamtu fil waxtu si biir waxtu maanaam julli goo baamtuwaat si biir waxtu te fekk ni ngànta tax nga baamtuwaat ko bépp julli boo ko def rek fa hiya fadilatun baamtu goog nga julli baamtu boobu nga def ngëneel la si yow maanaam am nga julli te am nga ngëneel encore wa kullu ma tuaadu minhu as-salaatu fil waqti fala tuaadu minhu al-faa'ita mu ne lépp loo xam ne nii nag dañ koo baamtu si julli si biir waxtu wi loolu kenn du ko baamtu su fekkente ni waxtu wa romb na maanaam yow dangaa ñëw di julli nga def loo xam ne nii dangaa war a baamtu waat julli gi ba waxtu wi romb léegi waxtu wi jeex na ñu ne bul ko baamtuwaat ndax comme ko njuumtee la si dugal yàlla baal na la ko moo tax mu ne wa kullu ma tuaadu lépp loo xam ne nii dees na ko baamtu minu si moom asalaatu julli fil waxtu wi si biir waxtu wi lépp loo xam ne nii ngànt tax nga di ko baamtu si biir waxtu wi nee na loolu falaatu aadu kenn du ko baamtu minu si moom alfaita su fekkente ni waxtu wa daa faat wa naafilatu ak naafila it noonu kon gis nga ni mu la waxee faat julli ak ni mu la waxee ku juum si xibla ak ni mu la waxee it koo xam ne nii moom ni mu war a suturaalee awraam si wàllu julli ak fan la awra tàmbalee si góor ak fan la yem wala koo xam ne nii yii yëpp amoo ko ba war a julli te amoo yëre boo sol bu boobaa amoo ngàntu julli gis nga kon daf lay wan ne nit ki amul fenn fu muy toll ba am ngàntu julli segam dafa yegg ak yow ba si ne mën ngaa julli ak yaramu neen kon ngàntu julli moom amul fenn kon nit ki amul fenn fu muy toog ba ni moom am na ngàntu julli ndax nangam a taxoon yére bi ma sol daa tilim yére bi ma sol dafa am sobe nangam ak nangam loolu yëpp du ngànt ndax buñ demee ba may la nga mën a julli ak yaramu neen bu boobaa kon nga xam ne julli moom kenn du am fenn ngànt loolu mooy wane ni julli moom amul dara lu tollook moom moo tax yowmal qiyaam moom la yonent bi wax ne li ñuy jëkk laaj nit ki mooy julli su baaxee rek yeneen yëpp baax waaye su julli bonee rek duñ koy laajaat leneen awwalu maa yuhaasabu yowmal qiyaama as-salaa yonent bi nee na li ñuy jëkk a isaabe nit ki yowmal qiyaam mooy julli bu ñu càmbaree julli baax léegi ñu soog a nag càmbar yeneen yi waaye bu ñu càmbaree julli baaxul mbaa daawoo julli leneen loo mënti def ak nu mu mënti toll ak lu mu rëy ak lu mu baax yàlla na nga tabaxi jàkka yàlla na nga tabaxi jumaa te sa alal nga ko def te daawoo julli dootuñu xool loolu yëpp loolu la yonent bi wax te loolu muy dëgg kon yàlla nañu yàlla xiir si boppam xiir ñu si julli di ñaan yàlla nañu yàlla nangu suñuy jaamu yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar yéen ñi ñuy déglu ñoo ngi ñaan suñu kàddu gi yàlla na leen fekk si jàmm te yàlla defal ñu ko ñun ñëpp wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman شفيع الخلق داعيه إلا بلبيك في ترحيبه الزمان بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل